abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. plutôt que ngeen di yàqal Balde di fi def conférence de presse wala di fi grève donc léegi dama leen di financer 5 millions yi woo jël numéro bailleur bi envoyé bailleur bi transaction boobu noonu fay 5 millions yooyu ba pare may leen 300 000 passes biir Ziguinchor may leen 300 000 passes ba booy demee jóge ci loolu Sonko gagné élection yi ñoom dem nañ pour Sonko recevoir leen mais amuñu woon audience ñu woo ma ne ma dañ bëgg Sonko recevoir ñu ma def démarche woo ku ñuy naan Bassirou Koli nga xam ne ni moom mooy chargé de la jeunesse ma woo ko ne Bassirou Koli mu ne ma waaw ma ne ko étudiants yi dañu bëgg a gis maire ndax dañu bëgg a waxtaan ak maire ci intérêt étudiants yi mu ne ma amul benn problème kaleel leen benn date Modou Badji en personne bañ leen kale leen date mu woo ma guddi gi ne ma dañu war a rencontrer président d'ici 2 jours yow pour yow lan nga gis ni nan la ñu war a waxtaan ak moom ma ne ko Modou sa 5 millions yooyu noonu ngay ñaxtu fii dama bëgg 5 millions yooyu nga teg ko ndax Sonko du la ko jox ndax amul benn base légale amul benn base juridique boo xamante ni mun nga ko présenter ba ñu fay la ma ne ko comme que yow da nga bëggoon ay lal superposé nga bëggoon lal superposé yooyu noonu demal nga présenter ko Ousmane Sonko nga bind ko ci feuille bind ko présenter ko normalement mu xool ba mu defee loolu dem présenter Ousmane Sonko ne ko ah ñun de mairie bi daa am booru 5 millions mu ne leen bor boobu fu mu jóge ñu ne ko Doudou Ka moo ñu fayal logement kooku ne leen xaalis boobu man mënu ma leen ko jox ay étudiants ngeen koy dem di séddoo xaalis boobu sax d'ailleurs amul benn base boo xamante ni mun naa ko teg boo xamante ni mën nañ ci fay booy ne ko ah comme que yow nga ne doo fay loolu léegi est-ce que mënal nga ñu fayal suñuy logement mu ne leen loolu amul benn problème naa ko continuer di fay comme ni may fayee feneen yëpp mais lu wees 5 millions yooyu nañ ko fàtte ñu ne ko mu ne leen amoo leen projet mu ne ko ah am nañ projet bee nekk nii ay lii superposé Sonko ne leen amul benn problème daal di jël document bi boo leen xoolee seen site di ngeen gis mu présenter document boobu noonu mooy lii superposé yooyu booy dem ba ñu demee quelques mois à l'approche des élections législatives qu'est-ce qui s'est passé dañ ñëw si Doudou Ka ne ko ah ñun de dañ bëgg a def caravane waat parce que dafa tombé loon tabaski dañ bëgg a def caravane mu ne leen man je suis un homme politique yàgg naa leen dimbali sama xaalis joxuma ko ay muuma qu'est-ce que vous pouvez faire pour moi am benn étudiant boo xamante ni ku courageux jug ne ko ah ñun de lu ñu mën a def pour yow mooy bu fekkee ni da ñu dimbale ñu publier ni da ñu dimbali loolu rek la ñu mën a def ci yow entre temps avancée des choses ñoom moment yoo xamante ni fii université dafa tendu alors que ni président Ousmane Sonko assuré na leen dina fay logement bi amuñu woon benn dette ak bailleur bi ñu daal di génn ne bailleur bi dañ ko amel te da leen menacé d'expulsion alors que loolu amut ñu tiré ci mairie bi wax leen lu leen neex ñu teg si 3 jours 4 jours le 5 lañ ko def le 7 le 8 Doudou Ka tegal leen caravane jox leen 8 bus boo pare booy encaissé ku nekk 5000 te 8 bus yooyu yëpp c'était gratuit ñu encaissé moment yooyu nga xam ne pour dem Ziguinchor il faut nga fay 18000 pour dem mais 8 bus yooyu noonu dafa fees dell alors que dañu encaissé nit ñooñu kenn ku nekk 5000 xaalis boobu fan la dugg 8 bus multiplié par 5000 xaalis boobu fu mu dugg kenn gis ko ñoo ngi leen koy laaj xaalis boobu fu mu dugg muy 1. ba ñu jógee ci loolu dem Ziguinchor ba ñu yeggee ba dalu lu njëkk a def mooy def conférence de presse tiré waat ci mairie bi toujours mois de juillet dans le but yàqal Ousmane Sonko ci élection législative yi. buñ jógee ci loolu match Casa Sport Doudou Ka defal na leen caravane ñu dem ci caravane boobu noonu donc ils ont représenté des étudiants fu étudiants yi nekkul daal di jël xaalis boobu noonu di ko dugal seen gafa ñu jóge ci loolu booy dugg sax ci logement bi da ngay fay caution 10 000 200 personnes bu ñu fayee 10 000 égale 2 millions chaque mois nga fay 4 000 xaalis boobu noonu fan lay dugg dañ koy lekk est-ce que yaa comprendre alors que tey jii nii def nañ seen plan d'action jël fi ay nit
yóbbu leen Ziguinchor alors que dëkkuñu Ziguinchor capture yaa ngi fi ay surnom la ñu am moo tax bëgguñu joxe tur ñoo ngi ciy def enquête yóbbu leen Ziguinchor nga xam ne ils n'ont rien à voir ci commune Ziguinchor ñii Guédiawaye lañ dëkk ñii fii lañ dëkk ñii fee lañ dëkk ñu yóbbu leen dem Ziguinchor taalifa pëna alors que kenn defu leen dara ba pare ñuy wax ñu ne leen préfet bi moo leen ne seen droit lañ nekk lendemain bi ñu xëyaat daa di def concert casserole lycée Djignabo ba génnee lycée yu mag yu nekk Ziguinchor yëpp ba biir ba buntu mairie di def concert casserole alors que amul benn déclaration bu ñu bind au même moment bu fekkoon ni ñeneen ñoo ko def gazé nañ leen dóor nañ leen kon ça veut dire que ni am na ñu nekk seen ginnaaw sur ce bu ñu xoolee loolu yëpp tënk alors que plus loolu moo ngi dawal moto boo xamante ni 1 million lay jar soo ko laajee fan la ko jëlee mu ne ma non sama tante moo ko jox tantam bu muy wax noonu ba doomam yi nekkee Ziguinchor ay naar lañ duñ tantam. kon nag président amical bi yéen ngeen jàpp ni moo jubul daal wala ci politique lay doon. moom laa la wax nii ma ne motom boobu noonu muy wax 1 million lay jar bu muy dawal tantam jënd ko kooku ba doomam yi di nekk Ziguinchor vélo la ñuy dawal yenn saa yi seen vélo panne dañuy dox distance su 2 kilomètres pour dem jàngi kon loolu yëpp amul pour ñu wax leen rek ni daa am ay homme politique yoo xamante ni ñoo nekk si ginnaawam di ko instrumentaliser muy jël turu MEDS bi mooy kuréel boo xamante ni day ëmb waa Ziguinchor waay di ko demee di ko politiquer di ko dugal ci gafam ñu bëri di ko topp ñu si bëri comprendre ñu ils n'ont rien compris dañu yaakaar ni ci bonne cause lay dox mais en réalité ñooñu ñëpp dañu leen dupe benn groupe bu ndaw ñoo nekk xam affaire yi nan la di séddoo xaalisu MEDS bi parce que amicalu Ziguinchor dafa am xaalis donc ba président Ousmane Sonko jëlee décision ne day casser contrat bi si lañ ci dugg nag enjeu daal di waxtaan ak Ousmane Sonko ne ko lii nga bëgg a def nii du arranger doomu Ziguinchor waay certes ñii def nañ erreur mais nañu xool nan lañ koy waxtaanee ba conserver logement bi ba muy mën a loger doomu Ziguinchor ndax waa doomu Ziguinchor dañuy sonn des fois ci logement fu ñu jigee dafa sori donc dañuy am problème logement donc logement boobu c'était un mal nécessaire te dañ ko soxla te bëgguñu nga résilier contrat bi di def ay pourparlers ak municipalité bi de boobu ba tey ba municipalité bi assuré ñu il y a quelques moments dina conserver bâtiment bi mais nañ changer format bi donc pour tënk ñii seen bopp lañ fi nekkaluñ fi étudiants yi seen poste moo leen tax a jóg nekkaluñ fi étudiants yi seen objectif nag mooy lan créer désordre au niveau de Ziguinchor pour jaxase population bi ak Ousmane Sonko wane ni kii nii nga xam ne ni jeunesse bi dañ ko topp buggul jeunesse bi gëmul jeunesse bi àndul ak jeunesse bi intérêt rek a ko tax a jóg te ñun ñëpp xam nañ ni loolu du dëgg luy dëgg mooy ay ndaw ñoo xamante ni comprendre ñu leen jël leen dugal leen ni ci ay oto yóbbu leen ba Ziguinchor di leen financer di leen jox xaalis xam ngeen ni doole doxul jàmm loolu moo waral ni ñu jëf ju ñu mel mais nag jëf boobu noonu ça n'engage que parce que incombé wul waa Ziguinchor waaye parce que waa Ziguinchor waaye won nañ ni Ousmane Sonko élection yii passé moom lañ jox confiance moom lañ bëgg moom lañ votel te nit mënu si dara sur ce ñun dès demain incha allahu rabbi